li ñuy def nag mooy lan fexe ba taxawu képp koo xam ne da ngaa jóg jëm si Touba ngir màggal gi ak diir ba nga fay ne ak boo fa jógee di dellu ba ngay yegg fa nga jóge woon tolof boo fi am ci wàllu oto yi ak lu mel ni saxaar ak demukaay bu mën a doon ñu mën laa taxaw ba sam paj dara bañ la cee war. ñu gis ne du liggéey bu ndaw du liggéey bu kenn man liggéey bu yaatu la boo xam ne sénégalais yépp xaj nañ ci. ñu ne kon comme liggéey bi soxla woona cëslaay ginnaaw ndigal li muy am benn statut juridique bu ko mën a téye soxla na lu jëm ci transparence soxla na itam continuité mu nekk lu war a wéy loo xam ne du day aju ci nun rek buñ ko mënatul dootu dox wala buñ bàyyee du dox ñu ne kon loolu li ci gën te gën cee jaadu mooy wut benn statut juridique boo xam ne lu mel ni association bu am statut ngir mu mën a porter liggéey boobu gën koo yaatal gën koo teg ci aw yoon loolu mooy illay nasru 18 safar. lan mooy ak jubloom mooy ni ñu leen ko waxee rek nit ñi xam nañ ni jógewuñu ak man nu ne la nit di demee Touba am na oto yoo xam ne danañ toog at duñ génn dëkk bi boo gisee panne yi bari ci yoon yi bu màggalu Touba jotee par forcément dañuy jéem a dem Touba ak nu oto bi mën a mel. am na nit ñoo xam ne géej nañ Touba wala mënuñoo dem bu màggal jotee faaw dañuy dem nun ñii dëkk Touba de xam nañ ne ñu bari ñuy màggal si bu ñuy dellu dañ leen di jox ay paas ba da ngay mujj dem tëju ci wala ngay leb di joxe. kon kooku bu jekki-jekkee ci kaw yoon wi muy ñëw fexe ba am paas wala mu cotiser ci benn oto bu ko yóbbu aller retour ay poosam mu def ci ñeenti téeméer wala junni wala ñaari junni ngir siyaare ko def ci ay lam mënta ñàkk di ñëw ba ci yoon wi lu mel ni accident gaar ko ak accident ni mu doyewaar ni mu mën a gàllankoore nit ni mu àndeek ay métit mu daal di soxla fi saa si ñaar fukki junni wala fanweeri junni wala juróom fukki junni wala sax téeméeri junni pour mën a faj boppam te bu loolu amul mooy benn mu ñàkk bakkanam wala mu jóge ca faj mu baaxul mu am lu mu bàyyi ci ak dundam loo xam ne dootul mën a jariñoo boppam. ñu ne xéwalu Sëñ Touba weesu na foofu dimension mu màggal gi weesu na foofu kon nañ ci jël ay matuwaay ngir mën leen a taxaw matuwaay yi ñu ci jëlagun mooy jéem a taxawal benn police assurance événementielle. gis nañ ne événement yu bari yuy am ci àdduna si léegi dañ koy assurer ba nga xam ne bu lu bette ñëwee ni accident la ca war daañu leen ci mën a daal di taxawu ni mu waree bu jaree sax ay indemnité ñu indemniser leen lu ci war ñu def kon ñu gis ne buntu boobu aw yoon la ci mu doon nit loo xam ne ni prise en charge bi direct lay doon su accident bi amee rek ba ñu évacuer nit ki yóbbu ko ci fañ koy faje loola daal di déclencher su demee dara du ko war ci boppam ci la ñuy def ci moom nga xam ne moom la waroon a fay ci hôpital yi ak li nga xam ne moom la ñuy jëndi ci pharmacie yi ak sax même évacuation yi nga xam ne nii buñ ko waree def ndax fa mu nekk mën naa am lañ ko fay faje mën naa am mu soxlaa jàll feneen ñu teg loo xam ne diiru juróom-ñaari fan mooy ñetti fan li jiitu màggal ndax gis nañ ne ci la mbooloo mi ëpp ci la ñuy dem ak bisu màggal gi ak ñetti fan après màggal ci biir loolu itam territoire Sénégal yi yépp la ñu jël ku ne ci biir réew mi rek diggante tali bi ak saxaar gi ak biir Touba diirub juróom-ñaari fan yooyu bu la lu mel noonu gaaree ñu mën la cee taxawu ci anam ga mu gën a yombe anam ga mu gën a baaxe anam boobu lañ jàpp ni dañ jàpp gunne mën nañ cee liggéey te buñ ko defee itam dana nekk ndimbal ci ñëpp loolu ñu wut assureur koo xam ne liggéeyam dana jëm ci loolu wax ko li ñu bëgg ak ni ñu ko bëggee mu wuute lu ci bari ak ni ñu xamee woon ci wàllu assurance mooy feebar dem faj sa bopp ba noppi dem di leen topp ak yu ni mel bii moom yow dara waru la ci ndax dañ leen a sant ñu am convention ak mbooleem hôpital régional bu nekk ci réew mi am fii Dakar ñaar am Touba ñaari hôpital xëy na it ñu teg dispositif boo xam ne nii dina mën di def ay évacuation bu mbir xewee rek mu mën a intervenir directement ndax léeg-léeg nga gis accident boo xam ni su mbir amee dana toog ab diir ñuy xaar sapeur wala ñu leen fa mën a jële te diggante boobu lu ne xaj na fi ci loolu daal lañ jàpp ne aw yoon la woo xam ne nii bu ñu ko tegee te respecté ko te liñ ci yéene namm ko ci yàlla dimbali ñu ci bañ am ko képp koo xam ne nii lu mel noonu gaar na la bu fekkoon ne war ngaa am ci ak jaaxle lu tolloog téeméer mën naa am danañ ko wàññi ba juróom lay doon ci yow wala
say mbokk jaaxle gañ waroon a am ndax nit ku jóg di dem nag di wuti jàmm di màggali waaye lu mu ci mën a doon ci ay berndeeg ay xéewal ak yëpp day fekk nga tal ko ndax xëy na bu ñu boolee lépp ak risques yi territoire Sénégal une semaine saxaar gi yoonu tali bi biir Touba prime bi du mën a yomb waaye ci biir loolu lañ ko xaajee xool def ko ay pàcc benn bi mooy prise en charge directe prise en charge médicale directe bi nga xam ne moom moo gën a far muy jéem a faj nit ki loolu benn xaaj la ci foofu la ñuy tàmbulee suñu yàlla dogalee loolu ñu atteindre ko la cay topp mooy boole ci xëy na kon ku ñu faj ba pare mu bàyyee la laago ñu mën laa dédommager waaye bu ñetteel bi nag mooy koo xam ne nii faj nañ ko wala yàlla dogal na bokk mu génn àdduna ñu mën a dimbalee ay njabootam lu ñu mën a jàpp lii daal ci tënk mooy projet bi nu ne nag comme